صل على المزمل جال الدجى المؤمل هم الندى للمرمل وصحبه وسلم. bisimilah kon ñu woyal bind yi ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayam bi nga xamante ni mooy Abdullah kañ la fi jóge bi yonent bi bëgg a juddu nee nañ bi mu amee juróom benn weer ci biirub yaayam ñenn ñi ne lu matut loolu ñenn ñi sax yóbbu ko ba ci ne yonent bi judd na waaye day xale xam ngeen ne loolu moom la ñu déggee ci bay ci Abdul Mutalib yi ñu doon wax démb usika ya abda manafin baadi bi mutamin baada abihi fardi maata abuhu wa huwa fawqa al mahdi waaye nag day mel ni lépp ci borom xam-xam yi dañ ne booba yonent bi mi ngi bëgg a judd waaye juddoogut am na nag ay lu mat juróom benn weer ci biirub yaayam baayam bu tedd boobu nga xam ne Abdullah di leen leeral lit ne yonent bi Abdullah amul benn doom bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aminatu yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey amul benn doom bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom ñaar ku ci ne jenn doom nga am muy al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam loolu it mat naa xam Abdullah Aminata la yoroon Aminata ba tey Abdullah rek moo ko yore woon jenn doom dong lañ amit muy Mustafa ki nga xam ne dañ ko tànn sallallahu alayhi wa sallam Abdullah lan moo ko fi jëlee ci commerce la jóge la demoon Cham ba mu wàññi ko ba tolloog Madinatul Munawwara ñu ko daan wooye bu yàgg Yasrib waaye nag Madina lañ ko war di wooye léegi ci la feebar dafa lu mat weer faatu fa ñu denc ko ci genn kër ci kër ya nekk ci biir Madina nee nañ kër la goo xam ne kër la ku bokk ci kër yi ay nijaayam kon yonent bi niñ ko dencee Madina tey ndax ngeen xam ne baayam it foofu lañ ko denc baayam nag ci tukki la demoon bi mu wàññi ko feebar foofa ñu faatu ñu denc ko fa ma nga demoon fa ñax Cham danañ ko wax lu bare bari ci bind yi mooy diggante Syrie tey mooy Suuriya Dimashq côté Palestine ak dëkk yooyu leen jege lu mel ne Jordanie ak yooyu leen jege foofu mooy Cham fu am solo la woon bu njëkk surtout ci wàllu commerce ma xawaafil yu bare bari mooy karawaan yu bare bari ak coggal yu bare bari daanañ fa dem di fa yóbbu commerce ni ko noonu ba tey di ko fa jëlee kon loolu moo fi jëlee Abdullah ba mu wàññi ko foofu la faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ leen ci moom ne bi nga xamante ni am na juróom-ñetti at ci la maamam jooju gaañu Abdul Mutalib dénkoon ko bàyyi te xam nag Abu Talib nga xam ne kon nag ñi ngi bëgg a dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xew-xew yi nga xam ne xew na bi mu nekk ci loxol bàyyi te xam boobu di Abu Talib wax nañ leen ne Abu Talib moo Abdullah ñoo bokk baay mooy Abdul Mutalib ñoo bokk it yaay Fatima bint Amr ibn Ais al-Makhzumi waxoon nañ ne al-Makhzumiya Fatima bint Amr ibn Ais al-Makhzumiya mi ngi bokk ci kon ci banu Makhzum xam ngeen ne waxoon nañ leen ni mu ko dénkee moo tax nag kon mu tàmbalee dugg nag léegi ci kilifteefu bàyyi taxam boobu di Abu Talib bi yonent bi amee fukki at ak ñaar ànd naag bàyyi taxam boobu di Abu Talib dem ci beneen commerce ci Cham gi ñu doon wax ci commerce bu mag ba nga xamante ni dem nañ ba àgg nag Abu Talib gaaw ko delloosi li sabab mu delloosi ko benn labbe benn xamkat koo xamante ni ci borom xam-xam yi laan doon bu njëkk raahib lañ ko daan wooyee nga xam ne da daan beru nekk ci sawma am mooy nekk ci béréb di fa jaamu yàlla daan gis di xam lu bari ba mu séenee yonent bi rek xam naa gis ci moom ay tegtal woo bàyyi taxam bii ne ko kii delloo ji ko gaaw loo ci man bu ko ay nit ñi gisee daañ ko rey ci kii nar naa doon dara bu ëllëgee wax ko li nar a xew ci moom lépp Abu Talib gaaw delloo si ko faraddahu xawfan min al yahudi alayhi ahlul makri wal jahudi comme ngeen ko jàngoon ca téere yi weesu ab yonente nag lii feeñ ci moom njëkk ñu ko yónni irhaasaat lañ ko tuddee buñ ko yónnee ba noppi tudde ko mu'jiza mooy kiimtaan yi nga xam ne mi ngi koy def ci nekk ci loxoy nit ku jub kuy woote yonente boo doon nag ay kiimtaan yu feeñ ci loxol keneen ku woote wutu yonente karaama lañ koy tuddee mooy liy feeñ ci loxoy wàll yi wala yu mel noonu xam naa ci yeneen bind yi incha allah danañ gën a leeral yaatal ci bind boobu bu dee nag wala yaasu billahi taala lu mel nii dafa feeñ ci loxol koo xam ne jubut baaxut te ay kiimtaan di feeñ ci loxom mooy kuy def yu naqar yàlla kenn du ko tuddee karaama loolu moom istidraaj nga koy tuddee wala njabar wala leneen rek waaye kenn du ko tuddee karaama wala yaasu billahi taala nag mu'jiza moom waxi nopp kon Abu Talib dafa daal delloo ji yonent bi rek ngir li ko raahib boobu wax ne ko delloo ko bala ko yahud ya rey yonent bi tukkiwaat na bi mu amee fukki at ak juróom-ñaar baneen jëmukaay nag la jëm bii yoon ànd ak muy fu ñeex yaman xam ngeen ko tey lool ma nga ca penku ba ca wetu Arabie Saoudite ci ab capital am ñu koy wax Sanaa dëkk bu am cosaan la fa la ay Hadramawt ak dëkk yooyu nekk dëkk bu cosaanal da nga gis sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonk leen lool fonk waa yaman
donte nag dañ ne li gën a wér benn yoon bii dong la fa mos a dem demoon ci rexlatu chita àndoon ak ñaari bàyyi taxam Abbas ak Zubayr ñaari doomi Abdul Mutalib li gën a wér nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoon bii dong la fa mos a dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey bi mu continuer dem ba am fukki at wala boog ñaar fukki at ak juróom tukkiwaat na beneen yoon jëm Sham diggante bi am na yeneen yu fi xew yu bëree bëri ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xew-xew bu siiwoon bu ñu daan wax xarbul fujaar amoon na ci diggante bi bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee li gën a wér ñaar fukki at ñenn ñi ne matu ko xeex bu mag a mag a mag bu amoon diggante Kinaana ak Hawazin moom la ñu daan wax xarbul fujaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la ay atam bëriwutoon waaye teewoon na ànd ak ay baay taxam sallallahu alayhi wasallam daanañu wax sax ne am na lu ko ci daloon wala boog safar sànni woon na ci ab xeej ba am keneen kum daloon boog laa bëgg a wax sax yonent bi teew gam fa teewoon neexoon na loolu dañ daan wax ne booba sax donte xale la waaye bu teewee danañ am ndam bu teewute dañuy seetlu ne dañu di gañe yonent bi kon kiimtaanam yàgg na bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee ba am ñaar fukki at ak juróom tukki na demaat Sham beneen yoon xam nga ne woon nañ ne demoon na ànd fa ak bàyyi taxam demaat na fa beneen yoon bi mu amee ñaar fukki at ak juróom waaye nag bi mu demaat Sham bi yoon keneen la àndal benn commerçante bu mag a mag bu ñu daan wax soxna Xadija bintu Xuwaylid moo mooman karawaan bi moo mooman commerce ko moo yónnee woon gis yonent bi ni mu jubee gone la woon waaye ni mu baaxee tegu ci yoon mu sàkk kon mu ànd ak moom ànd ak ñi nga xam ne ñoom la jox commerce bi ñu demal ko Sham boobu as ngóoram la woon surtout doon Maysara yonent bi ànd ak moom ba àgg fu ñuy wax Busra ci Sham la bokk bañ demee ñu jaay fa seen njaay mi ñu yoroon mépp am fa bénéfice bu bari lool waaye lu mel ne li raahib ba Busra gisoon dëggal ma naan Busra raahib bee ñu weesu woon nga xamante ni Buxayra laa bëgg a wax raahib bee weesu Buxayra la tuddoon lim gisoon Maysara mi it sedduwaat na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis léeg-léegi bu naaju tàngee yàlla wàcce aw niir mu tiim ko gis nag ci moom yonent bi ànd bi ñu ànd daal moom Maysara kiimtaan yu bare bi ñu àndaatee mu yéemu lool boole ci yoon wa barkeel lool neex lool ba mu ñëwee mu nettali ko Xadija ne ko yoon wi de neex na wax ko la ca xew lépp junj ko ne ko nag kii ñu àndal day daraa ngi ci moom yoon wi de waxuma la ni mu neexee ñoo ëpp luñ jaay ñëpp waaye seetlu naa ci moom nangam ak nangam bokk na ci rek kiimtaan la daal yu ko yàlla defal bokk na ci rek bu naaj wi sax bu naree tàng day am lu ñëw muur ko mooy wax ko kiimtaan yu bare bari yi nekk ci moom Xadija cim xelam dëgg la moom ak yonent booba am na ñeent fukki at yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ñaar fukki at ak juróom ñu nettali ko li xew lépp mu yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ngeen jigéen ñi niñ baaxee woon gis nga différence su at yi ni mu ko magee ni mu baree Xadija ni mu amee woon daraja am barke nekk patron bu mag a mag bari alal waaye bi mu seetloo ci yonent bi ak mbaax dane kat yéenewu ko keneen amu ci benn complexe waaye dafa dem ngorool ko boppam ne ko bu ma sañoon nga ñëw takk ma ndax kat lu baax bala nga koy yéene keneen wax dëgg yàlla nag boo amee fula da nga koy yéene sa bopp Maysara net la yonent Xadija li mu gis lépp Xadija boo lew ciy wax ak ni mu amee daraja jamono yooyu mag yonent bi jotoon naa sëy ba am yeneen doom bokk na ci Hind ibn Abi Haalata daañu leen ko wax incha allahu taala waaye nag nga xam ne mag la waaye teewut nag mu yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn koo xam ne ab jaamam la woon bu njëkk bu mu goreel bu tudd Nafisa bintu Munayya ne ko boo demee ngorool waxal ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko daal dama koy labat damaa bëgg mu takk ma ba mu demee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu ñëw ba mu ñëwee ànd ak kilifaam ñu ñëw ngir may ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mel ni Abu Talib bañ ñëwee mu def fa xutba bu njëkk ñu mayee ko may Xadija yonent bi sallallahu alayhi wasallam Xadija ba tey ni ki doon ba tey ay kilifaam nekk fa jamono yooyu nag xam ngeen ne Xadija am na ñeent fukki at yonent bi nag mi ngi ci ñaar fukki at ak juróom jëm ci ñaar fukki at ak juróom-benn xam ngeen ne loolu kiimtaan la seen différence sore woon na waaye Xadija loolu mu bëggoon am na ko ci barke bi ci juddu bari na lool njabootug yonent bi ñu ci dund ñëpp foofu lañ jóge yàlla it defal na ko ci kiimtaan Xadija diggante bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yor li mu koy mag teewut yonent bi yorut keneen ci diggante boobu moom dong la fi yor ginnaaw bi fi Xadija jógee la doog a takk keneen loolu mat nay bàyyi xel kon jamono jooja yonent bi sequt ak Xadija sequtoon ak yonent bi geneen jigéen mooy geneen jigéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoru ko woon loolu mat naa bàyyi xel yonent bi doomam yi am na ci ku tudd soxna Zeynabu bintu rasul sallallahu alayhi wasallam waxoon nañ dara ci jaar-jaaram ca Quratul Absar waaye ñu jaaraat fi jaar bu gaaw Zeynabu mi kañ la juddu
baayam fanweeri at la ko mage soxna Xadija mi mooy yaayam mooy fanweeri at ci amul fiil mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo rek maanaam ci la ba am fanweeri at ci la soxna Zeynab bu juddu mook Seydina Ali ibn Abi Talib nee nañ li gën a wér ñoo bokk mel na at mu juddoo am nay doom moom soxna Zeynabu waxoon nañ leen ne Abul Aas ibn Rabi' moo ko takkoon am nay doom Ruqayya bokk na ci doomam am na doom ju tudd Umu Kalsum niki noonu kon xam ngeen ne am nay doom am na yeneen doom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon rek xam naa ñu yem foofu ba beneen yoon incha allahu taala mooy soxna Zeynabu rek bokk na ci doomam kon waxoon nañ leen ko soxna Zeynabu doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Abul Aas moo ko yoroon baayam fanweeri at la ko mage bokk na ci boobu Ali ñoo bokk at mu juddu bokk na ci doomam Ruqayya niki noonu ba tey ak doomam joxante ni tudd na Abu Umu Kalsum wax nañ leen lu baree bari ci ay xew-xew yi nga xam ne xew na ci ak ñi leen yoroon incha allahu taala danañ ci gën a yaatal xam naa ñoom foofu rek ba beneen yoon. وهو أكمل الورى خلقا وخلقا ظهرا والمثل قط لم يرى ولن يرى في الشيم وهو أكمل الورى خلقا وخلقا ظهرا والمثل قط لم يرى ولن يرى في الشيم